lan mooy sa message. Je crois que wax nañ ko depuis tout à l'heure donc surtout sama morom laa waxal faites attention à vous votre santé surtout s'il vous plaît avant surtout de vous assumer en tant que femme ronde et faites-vous plaisir. Faites-vous plaisir comment. Valorisez-vous assumez-vous ni nga ko mën a waxee nan laa ko mën a waxee sax. seetal noo koy waxee de mais na nga ko wax bu jub. dina jub. aywa. seen santé d'abord. loolu rek laa mën a wax. seen santé d'abord en tout cas yaram moom noonu santé la. waaw loolu moom seen santé avant de vous assumer loolu rek laa mën a wax. mais yaram noonu santé la loolu am na il faut jamais pour man xam nga affaire santé affaire dund la ak affaire dee. kenn waru ko fooy kenn waru ko caaxaan. c'est sûr. yow gis nga bu baax tey léegi ay xale yu tuuti ñoom ñooy am diabète. waaw loolu moom ñooy am hypertension. pour lan parce que li ñuy lekk baaxul li ñuy lekk dafay maye yaram. mais c'est normal tamit li ñuy jaay tamit baaxul. li may gis genre. mais bu ko jënd lu baaxul. man dama ko jënd. parce que dama xam ne su baaxulee si man dama ko jënd. mais am na yoo xam ne dañ koy jaay si boutique yi mais baaxul. mais yow da ngaa bëgg ay crème glace wax nga ko. yooyu baaxul. ah mais. ko bay ku ko bay. ko bay. sa médecin waxu la nga def attention si ay crème glace ak ay. bon mais doo lekk fast food quand même. rarement. mais léeg-léeg nga lekk si. waaw. lan mooy sa plat préféré. au Sénégal. waaw. ceebu jën. te na may xanaa. fële France. France moom ça dépend. France amuñu plat ñoom. sama yaay su toogulee wala man ma toog moom ay ñama-ñama rek laa te lekk. ay pizza. waaw di lekkamtu. hamburger ay yooyu. hamburger moom. mais Amina yow en fait tu aimes bien manger daal. ah bien sûr. quand même loolu moom moo tax. j'adore la bonne bouffe. ouais. ouais. Et tu es consciente du danger quand même. bien sûr. avant dama gënoon pataali. Quand j'ai vu que ça commençait à me donner des problèmes au cœur et tout. Donc, médecin bi mu ne la que. il est temps de diminuer. defoon nga ñaata kilos. J'étais dans les 90-95. léegi nga noo def ba mu wàcc ba 83. Son papa m'a pris en main. Ouais. C'est un ancien sportif international. Mais il aurait dû aussi commencer à ne pas te laisser déborder comme ça. Mais comme il dit, je suis sa princesse, donc lu ma neex rek. mais non mais princesse tamit dañ koy protéger. non sama papa lu ma neex rek la. ah mais d'accord lu la neex mun na ko neex mais si kaw mu protéger la une princesse on la protège ba du am problème mu cœur par exemple parce que princesse boo amee problème mu cœur après nga perdre princesse bi. c'est sûr. bon. Amina Cardinal Ndiaye moom deuxième dauphine Miss Kër bi moom léegi da nga bëgg gagner trophée bi après. non parce que j'ai déjà eu Miss Fashion Addict 2015 France et Miss Generous France j'étais finaliste aussi 2016. d'accord mais mosoo gagner premier prix bi. si Miss Fashion Addict 2015. mais Miss Generous non. non je suis finaliste. Miss kii bi Kër bi. da nga ko nar a defaat moom it. déedéet. lu tax. parce que bi si tuuti yi la nekk. moom sommet bi laa gis parce que sénégalais lion la lion lu gën a ngand lay xool. léegi ban moo gën a ngand Miss Kër bi. Miss Generous France. léegi boobu nga bëgg a def. waaw. ah kon da ngay kon di am yaram Amina. déedéet man kay ni ma ne mel ni kay bu baax na. bon léegi yow fii nag Miss Jongo ma nag. non. lu tax. parce que je me dis que bokkul. parce que quand je dis que bokkul genre c'est pas question que bëgguma leen de. mais je me dis juste c'est pas classe. parce que ce qui est privé dans la chambre. je vois pas pourquoi on doit le montrer à la télé si kanamu ñëpp. loolu c'est pas mon. non lan la ñuy wane li. les fers les bécco les trucs comme ça mais je trouve ça c'est pas moi. oui c'est décent. c'est pas décent du tout. la femme elle doit être. pudique genre pudique. am kersa. loo xam ne c'est pour l'homme la femme dans sa chambre. waaw. ça doit rester dans le privé. mais je ne vois pas mais mon père me tirait une balle directement. sa papa da lay rey. un soldat. direct damay tiré une balle. mais yéen boo leen def Miss Kër bi nii doo leen sol ay maillot de bain ak yooyu. j'ai fait une fois un shooting maillot de bain. waaw. mais ne plus jamais. parce que ça me ressemble pas et en plus damay may loo xam ne sama maam déjà dafa tiitoon bi may dugg ci affaire de mode bi. parce que li ñuy wane télé da koy tiital bëggul sëtam def yooyu.
bon léegi yow bi ngeen di def Miss Kër gi nii. soru leen woon ay yu dang yu xat yu yaraax ak yooyu. ok non ay jean solo nañ robe de soirée mais solo nañ lingerie tamit. lingerie sa tubaab. moom mooy ay ñun yi nga wax fii ay. ay fer mooy suñu yos. mais man bi ma choisir dama nëbb sama yaram. boobu nu mu meloon. ab robe la woon. robe lingerie. en soie. waaw. du ñëw fii au-dessus des genoux yooyu man du ma ko soxla. kenn du gis sa dara. day nëbb sa cër yëpp. samay mbokk toog surtout mon père. waaw mon papa toog. may wane samay cër loolu rafetul. kon sa cër daal génnul. doxuma si yooyu. Miss Généreuse de moom cër yi lay génn moom. gis nga leen. Miss Généreuse moom boobu nga bëgg a def boobu moom xam nga ni cër lay génn. parce que tubaab yi am na niveau boo xam bu ñu fa yeggee nag seytaane da lay ruux foofu moom. ah non foofu moom toroxal seytaane moom da lay toroxal. waaw mais heureusement am naa ay parents yoo xam ne tout ce que je fais ils sont dedans. ah kon Miss Généreuse mënoo si bokk. naa si bokk. mais Miss bokk Généreuse naa si ba dem si finaliste yi donc. ah kon sa cër génnoon na. génn. nooy def Miss Généreuse ba sa cër du génn. Miss Généreuse bii ma ñu waree bii télé bii. génnul du génn. noo def ba génn. du ma si génn. parce que tout le temps damay choisir ay tenues yoo xam ne ce sera toujours décent. yow tubaab yi xam nga am na foo am bu ñu ko tollee. ñoo waaw mais man du ma tubaab sénégalaise la. mais loolu tubaab yi ko organisé Miss Généreuse. waaw léegi parce que tubaab yi ñoo ko organisé rek ils doivent accepter leur truc. ah mais non. c'est à prendre ou à laisser moo tax. kon je vais laisser. finaliste nga mënoo gagné am na foo am boo ma tollee moom tubaab yi moom seytaane moom da ngay lëkkaloo. affaire bu may de baax yooyu noonu non merci du ma si défilé bu fekkee loolu man teg contrat bi mel loolu doxuma si. est-ce que Miss Kër bi da nga ci am xaalis. waaw ñaata la ñuy jox macha allah. boo ku deuxième défi ñaata lañ lay jox. ah amoon naa si presque si je convertis moins d'1 million. mooy ñaata euro. c'était à 989. millions moytul 1000 euros. waaw motul 1000 euros. waaw non kon ay 600000 la. waaw mais par mois. xeebuñu ko de par mois. par mois lañ la koy fay. dañ koy verser. parce que je faisais des déplacements avec eux. sur ñaata mois. bah 12 mois 1 an. ok contrat bi 1 an la. waaw chaque année weer bu ne ñu jox la 980. bon yooyu genre RMI yooyu la nag. RMI. ah plus les primes nga compter les primes les trucs comme ça. ah c'est déplacement bi 900 euros 900 non non c'est dit que 700 euros la di. ay Tunkara. ñaata la. je sais pas parce que pointé wu ma fa bu ma dugal de. pointe Pôle emploi. soxla ma ko. bon foofu da ngeen di way kii Miss Kër. oui non. mun nga way. man way. bon fental benn way ñu jeex. man ma way. man ma way mu nekk yow ay Miss Généreuse te munoo way. bon léegi mun nga lépp. déedéet. loo mën. dara dox rek laa mën. waaw doxal ñu xool Miss yi ñuy doxee. fan laay dox. fii. Amina Cardinal Ndiaye moo ko Assane Diagne yëpp delloo leen jukkal waa sama technicien yëpp tey ñoom Daba Gueye ak Momo Gissé Papi Dieng Ngaye si réalisation ak Petit Dia vidéo Tafa Sow son yéen ñi nga xam ne yaa ngeen ñuy bàyyi xel si àdduna bi yëpp